Salam salam, ma ngi leen di nuyu di leen ziar, di leen màggal, di jox ku nekk wàccuwaayam macha allah, di leen màggal bu baax a baax a baax tey ci mercredi bi 1er septembre. Ah ñuy jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi suivre actuellement direct bi. Ma leen di jaajëfal di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo fële ci Sénégal wala foo mënti nekk ci biir àddina, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag ñu ñëw ci benn thème boo xamante ne thème bu jar a waxtaane la, muy escroquerie sur le dos des Sénégalais, ñu nga xamante ne ñu ngi bitim réew, ak les investisseurs ñoo xamante ne ce ne sont pas des Sénégalais mais qui investissent au niveau du Sénégal. Ñooñu ñëpp la ñuy waxtaane ndax lu ëpp tuuru, comme ni ñu koy waxee rek, dëkk boo ko naree defar aussi da ngay xool fépp foo xamante ne jiix jaax am na fa, wala lépp loo xamante ne rek nit ñaa ngi fay sukkandiku pour néewal doole dëkk bi, ñu waxtaane ko. Moo waral thème bi tey ñuy ziar ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi doon xaar macha allah. Képp koo xamante ne rek bëgg nga participer, numéro baa ngi noonu ci kaw, ñu joxe ko pour tous qui veulent participer. Comme je l'ai dit tantôt, aujourd'hui nous débattons sur le thème qui est l'escroquerie sur le dos des immigrés de manière générale et les investisseurs au Sénégal. Tout ce qui est investisseur, voilà, ça ne veut pas dire qu'il n'y a que des Sénégalais. Il y a des non-Sénégalais qui investissent au Sénégal, mais au finis qui se retrouvent avec que dalle. Donc c'est ce thème-là qu'on veut développer aujourd'hui avec la permission de tout le monde. Donc ñu ngi leen di ziar encore une fois, di leen màggal. Di ziar ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi suivre direct bi actuellement, ñuy waxtaanee thème boo xamante ne thème bu soxal ñëpp la. Ndax képp defe naa ne ku yeewoo Sénégal am nga sa mbokk, wala sax bu fekkente ne du yow am nga sa mbokk wala sa jégewaale boo xamante ne gars yi jaar nañu ci kawam, te lépp rek dañ ko war a waxtaane bu ko defee nit ñi xam fu ñu teg seen tànk, comme ni ma koy waxee à chaque fois. Mais li am Sénégal jéggi na dayo, li am ci àddina bi jéggi na dayo, mais Sénégal ñun moom moo ñu tax a wax, ndax foofu mu la ñu soxe ko bu ñuy wax ci waxu Sénégal. Vraiment dañ koy wax avec fierté, ndax bu ñu naree defar sunu réew dañuy xool pàcc yépp yoo xamante ne rek nit ñaa ngi fay jaax pour yàq Sénégal. Pàcc yooyu war nañ cee waxtaan, bu ko defee ensemble ñu ànd defarandoo suñu réew, ndax bu baaxee ñun la, bu bonee it ñun la. Te li am Sénégal actuellement dafa jéggi dayo. Bu ñu ñëwee ci wàllum escroquerie buñ koy wax nag terme bi du rafet, ndax nag boo nee escroquerie mooy njuut njaaj. Am na ñoo xamante ne ñu bëri ñu ngi yeewoo ca biti réew, bu nu waxee biti réew rek mooy nekkuñu Sénégal ak fu nit mën a nekk ci àddina bi. Sa rêve premier mooy nga investir sa dëkk, sa souhait mooy nga jàppale sa waa dëkk, sa souhait mooy nga jàppale fi nga xamante ne foofu nga dëkk. Te ñu ci gën a bari dañ koy def macha allah, mais en revanche duñ ci am xol bu sedd, parce que bu fekkente ne da nga nekk ci bitim réew di fa daan doole, yàlla may la nga épargné xaalis boobu, mënoo ko investir fa nga nekk lu dul sa réew. Lu ci gën a bari dañuy delluwaat seen réew bëgg fa investir. Ñii dañuy tabax, ñii dañuy créer, ñii dañuy teg ay projet yoo xamante ne ñu nga xamante ne ñu ngi foofu ca Sénégal dañuy basé wu ci projet yooyu ñoom it pour mën a dund. Mais en général lu ci gën a bari am na ñoo xamante ne ñu ngi fii dañuy dajale ba am lu bari, mais dafa am ñoo xamante ne xaaruñu lu dul nga togg ba mu ñor ñoom ñu yekk ko. Ñooñu ñoo tax ñuy wax tey. Ñu nga xamante ne du nu defar, ñu nga xamante ne du nu togg, ñu nga xamante ne amuñu sax temps bu ñuy toog pour jéem a créer seen bopp dara pour ñu ne suñu réew lañ koy jagleel. Alors que ñu nekk bitim réew macha allah ñu ngi ci xëy, teel a xëy. Am na ñoo xamante ne voilà ku nekk ak heure bi ngay xëy, fii amul noppalu, liggéey rek lañu xam ak noppalu. Amuñu sax temps boo xamante ne dañ koy dem di caaxaan ci biti. Ñooñu bu fekkente ne def nañu lu nu mën seen kéem kattan ba dajale, ndax nag investissement mënoo ko def ci teew, il faut nga dajale xaalis ba mu bari nga mën a dem investir sa réew. Waaye dafa metti nga dajale xaalis ak loo ko mën a amee liggéey ba xaalis ba taxaw, nga dangay dem investir sa réew. Am na ñoo xamante ne ñu ngi taxaw,
déjà terrain yi il faut ñu wax ci parce que vente de terrain li ci nekk ci litige kenn xamul lu mu tollu fële ci Sénégal té war nañ ci wax amna ay téméri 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 nit yo xamantene jënd nañu terrain fële ci Sénégal mais après dañuy daw tribunal au tribunal pour rek mëna récupérer sen terrain parce que da ngay gis ben terrain ñu jaay ko téméri nit ku nekk indi ay këytam donc def na la yoy yépp tamit war nañu xool nan lañ koy réguler ba ku mëna jënd terrain ci ay papier yu légaux nga mëna am sa kër mën ko tabax ak nak noko mëna tabaxé mais dafa metti nga dajalé li ngay am lépp loo xamante ne bëgg nga ko def ci Sénégal nga jënd sa terrain ba dara desul lu dul tabax nga ñëw keneen jóg itam feneen ñëw ne ko moom ne la moom tamit moom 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 terrain bi bu ko defee ngeen nekk ci dawantu ku nekk ooke ku ko jaay alors que benn terrain bi la benn titre foncier bi la wala sax bail la en général noonu lañ koy jaayee nit ñi te loolu tam war nañ ci waxtaan. Bu nu jógee ci terrain yi vente voilà maison yaa ngi foofu aussi ak appartement yi dafa xew ci àddina yu ci gën a bëri dañuy jënd appartement mais dañ ci retrouver wu encore une fois ci ay problème te loolu yëpp war nañ ko waxtaane. Am na ñoo xamante ne ay investisseurs lañu ñoo xamante ne bitim réew lañu nekk lañu basé duñu ay Sénégalais ñooñu tam dañuy ñëw pour investir au niveau du Sénégal mais en général boo xoolee li tax sax lu ci gën a bëri tourisme bi doxatul Sénégal parce que njuum njaaj bi daf ci bari am na ñu bëri ñoo xamante ne seen liggéey mooy loolu duñu defar li ma ko ni ma ko waxee sànq dañuy xaar rek nit jóge ca àll ba te bu fekkente ne nit ñaa ngi jóge ci biti pour ñëw rek mën a jàppale suñu réew pour mën koo defar ñooñu defe naa ne dañ leen war a accompagner ñooñu dañ leen war a aiguiller ba ku nekk nga xam fooy teg fan nga mën a te basé wu pour mën a liggéey loo xamante ne dina jëmal réew Sénégal kanam mais ñu ci gën a bari bu fekkente ne dañ la jege pour laaj la nan la ñuy def wala sax ñoom dañuy indi seen projet teg ko day am ay naaxi Sénégalais yoo xamante ne dara defuñ ko lu dul di leen dóor marto comme niñ koy waxee à la fin ñooñu dañuy mujj daw dem ci yeneen i dëkk te yooyu yëpp a ngi Sénégal war nañ ko waxtaane. Am na aussi ñoo xamante ne am nañu seen i projet mooy ay Sénégalais pur et dur di nekk diggante Sénégal ak biti réew defar seen projet ba mu taxaw sànq rek am na ko ma koy témoigner sànq mu ni ma projet bi mu bi ñu tegal ñoom mooy dañu doon liggéey ci affaire nu mu tudd ci sax panneau solaire projet la boo xamante ne li muy laaj ci xaalis kenn xamul li mu toll ñu liggéey ko ak seen i partenaire pour projet ya taxaw mais ay Sénégalais ñëw ci dugal seen loxo ba sax projet yooyu dañ ko sàcc seen loxo ba ñooñu finalement dañoo mujj découragé ba ñibbi loolu yëpp ci Sénégal te am na yoo xamante ne wax dëgg yàlla tamit rafetul. Bu fekkente ne dañu naan ñun Sénégal moom moo ñu tax a jóg Sénégal lu ñu bëgg defar te à chaque fois bu ay nit jógee ci biti pour ñëw rek defar loo xamante ne day jëmale suñu réew kanam ñun ñooy teg ay pas pour yàqal ñooñu tamit defe naa ne war nañ ci wax muy yu bari yoo xamante ne mu ngi ci réew Sénégal ba ci mariage am na ñoo xamante ne ñu ngi fépp ci àddina bi dañuy bëgg marié wu au niveau du Sénégal ndax Sénégal la ñu dëkk mais ba ci biir mariage sax am na ay dil yu ñu lay teg yoo xamante ne yow finalement da ngay dem ba da ngay mujj découragé gis nañ ko fi du benn du ñaar nit yónnee alalam pour ñu takkal ko soxna ki muy yónni mujj bi moom mooy mujj jël xaalis boobu takk soxna sa pour moom te loolu yëpp ci biir Sénégal la dafa am yu bëri yoo xamante ne wax dëgg yàlla day delloo suñu réew ginnaaw te war nañ ci waxtaane war nañu xool yoo xamante ne war nañ ko teg pour képp koo xamante ne rek mu ngi investir au niveau du Sénégal mu mën a xelam mën a dal ndax lépp luy jëmale suñu réew kanam rek dañ ci war a taxaw dañ ko war a dooleel encore une fois te yooyu yëpp mu ngi sooxeel suñu réew yooyu yëpp mu ngi tax ba képp koo xamante ne voilà da ngay bëgg sax def mais doo am courage bi parce que nax nañ la benn yoon nax nañ la ñaari yoon ñettal bi da ngay mujj bàyyi lépp
li nga amone pour investir nga mën ko investir fi nga xamanteni fofu nga nekk te du sa réew, te loolu yépp ci biir Sénégal la. Donc am na yoo xamante ni wax dëgg yàlla rafetul, war nañ ko waxtaane. Kii nee na ma ñoom réseau souterrain la ñuy def ak seen i partenaire, mais seen i projet dañ ko mujj sàcc. Imaginez projet réseau souterrain, loolu nga xamante ne du ñaar dërëm moo koy defar, loolu du benn million moo koy defar, ay centaine millions la voire milliards. Ñooñu teg seen i projet ak seen i partenaire, mu am ay Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi ci wet wi, def nañu lépp pour jéem a dugal seen loxo ci projet jàmbur yooyu ba ñooñu dañoo mujj découragé. Voilà, ñu ngi xool diggante bi dañuy bàyyi wala duñu bàyyi. Am na yu bëri yoo xamante ne daal wax dëgg yàlla rafetul suñu réew Sénégal. Encore une fois, ñun ñoo ko moom, war nañu xool rek lépp lu koy doxal ñu doxal ko, lépp loo xamante ne tamit vraiment day delloo suñu réew ginnaaw ñu xeex ko pour mu jóge fi. Te lépp luy corruption voire escroquerie dafa jël ampleur fële ca Sénégal, te war nañ see waxtaan. Suñuy njiit ñoo xamante ni ñoom ñoo yore réew mi war nañu xool teg ay banqaas yoo xamante ne rek dinañu surveiller ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a yàqal soit le tourisme, voilà, wala sax investisseurs yi nga xamante ne ñu ngi jóge bitim réew pour ñëw investir au niveau du Sénégal. Ñëpp ñu leen war a yàqal rek, ñu teg leen ay daan. Tant que teguñu yenn mesure yoo xamante ne ku def lu warul ñu daan la daan bu rëy, def naa ne yii am xew, yii am Sénégal du fa jóge. Te ñu ngi jéggi, ñu ngi jël ay habitude yoo xamante ne du suñu habitude réew, ndax am na yu bëri démb dañ ko daan yomb, mais tey ku nekk da ngay def lu la neex. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne tey xoolatuñu ngor, xoolatuñu valeur, xoolatuñu sax tradition yi nga xamante ne ci Sénégal la baaxee. Mais actuellement dañuy copier yi nga xamante ne mu ngi am hors du Sénégal, te bokkul ci suñu dund. Donc yooyu yëpp war nañ ko waxtaanee encore une fois. Voilà, numéro téléphone baa ngi noonu, képp koo xamante ne rek bëgg nga participer voilà nga woote uniquement par WhatsApp, ñu waxtaan rek. Ndax lépp lu ñuy wax rek lépp Sénégal la, bu baaxee ñun la baaxal. Waaye bu fekkente ne safaan bi la aussi Sénégal la ñuy wax rek, te buñ tuddee Sénégal ñun ñëpp duñ ci génne. Donc lépp lu war a defar Sénégal war nañ ci taxaw, xar ci suñu tànk tubéy pour niñ koy waxee. Mais lépp loo xamante ne aussi day delloo suñu réew ginnaaw rek ñu xeex ko ndax mu jóge fi. Loolu moo nekkoon voilà thème bi. Ñu ngi déglu ñëpp ñoo xamante ne am nañu ay témoignage wala sax bëgg cee sànni seen grain de sel, ñu ngi leen di déglu. Ndax lépp rek ci Sénégal moo ñu tax di wax. Ndax vraiment ku nekk am nga looy def, mais bu Sénégal wootee rek ñun ñëpp dañuy jóg taxaw. Ndax Sénégal bu doon woon Sénégal defe naa ne duñu toog fii tey bay waxtaanee fële li xew ci Sénégal. Donc voilà, maa ngi leen di déglu. Képp koo xamante ne rek bëgg nga participer, numéro téléphone baa ngi noonu ci kaw, uniquement par WhatsApp. Bu ko defee ñu sottante xalaat, ndax li am fële ci Sénégal escroquerie bi dafa bari, li am fële ci Sénégal naxante bi dafa bari, li am fële ci Sénégal wor bi dafa bari. Ndax boo xoolee la majeure partie ñu ci gën a bari bu ñuy def dara Sénégal, seen mbokk, seen famille ñoo leen di njëkk a trahir avant ñi ci biti di ñëw. Pas plus tard qu'hier am na koo xamante ne voilà mu ngi bitim réew li fi daan dooleem, am as tuut li mu am Sénégal, di jënd ay taxi yoo xamante ne voilà daf ko jox ay nit ñu koy dawal. Lépp rek mu denk ko mbokkam koo xamante ne ñoom ñoo bokk benn deret. Mais voilà malheureusement kooku deful lenn loo xamante ne lu baax la, lu dul taxi yoo xamante ne kooku mu ngi koy liggéeyee. Versement li ñu def yépp ndeke waa ji mu ngi jël xaalis bi di ko jëfandikoo, mu ngi jël xaalis bi di ko dugal foo xamante ne boromi taxi bi sax yëgu ko. Ba finalement ñoom it seen famille mi ngi noonu ci ay coow la nekk. Am na yu bëri yoo xamante ne day tas famille, te xaalis moo koy indi en général. Te war nañu moytu lépp loo xamante ne xaalis la, ndax comme ni ñu koy waxee rek xaalis day defar, waaye li muy yàq moo ëpp. Nanuy sàmm ngor
samanté ngor ndax déret dafa fort té lépp lo xamanténi rek déret ték nako war nañ di ci bayyi xel lépp lo xamanténi buñ ko défé day tass mbokk wala day tass famille war nañ ko def diko moytu ndax nak bu fekkenté ni da nga am sa mbokk bu nek bitim réew di liggéey wayé di soor famille bi di jappalé ñepp koku dañ ko wara encourager koku kenn waru ko galgal mais en général femme bi sax ñom ñolay ñëk xex ñom ñolay ñëk tek ay comme on le dit de mettre les bâtons dans les roues ba finalement yow do sax wuluti sa famille pour nga denk leen sa projet da ngay muju dem diko denk ñi ci biti té ñi ci biti aussi voilà en général dina am ñu ci goré mais la majeure partie rek finalement da ngay dem ba do xam sax kan nga wara denk sa bop ki faire confiance do ko xam té amna yu bëri yo xamanteni wax dëgg yaalla day nasaxal réew yu bëri yo xamanteni day délo ginaaw réew té suñu réew ci yoy tank yoy lañu nekk donc yoy yëpp war nañ ko waxtaané mu joggi fi ndax yu bëri yo xamanteni rek mu ngi yaxal Sénégal rek waruñ ko def donc voilà ñu bëgg participer rek numéro baangi nonu